بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون أولئك الذين tabarakallahu boy mom Cambel famille rek wa askanu Cambel ci olof seen mbokk Pape Moussa mo leen bi ci Tivaouane di doom ci Baye Dam Alaaji Baye Dam Sam mi tay masha Allah di am fierté ak contenté masha Allah ci dajaloo bi ci suñu mbokk yi ñew tay dajaloo ndax li kenn amul lu ko ëpp ndax xey say mbokk yépp tabarakallahu ñu setti la loolu dañ ci sant yàlla bu baax ci contenté di leen masaw toon di leen ñaanal yàlla xanaa wañu ñu fété rek di leen wax ni tabarakallahu ak yàlla yëf yi sax ñu ko programmé woon xeyna ëpp ci na ndax tabarakallahu boo xoolee tey ñun dépassé nañ 1 million 350 defa way dépassé nañ ko way 350 000 1 million 350 000 francs dépassé nañ ko parce que niñ ko séentoo woon ak niñ ñu ko waxee woon it wax dëgg yàlla dañoo doon bañ it ñëw ba pare muy manqué yàlla dogal na jënd na ñaari nag wallahi ndugg sew yëpp tabarakallahu defar ay jus naturel lañ defar wallahi masha Allah tabarakallahu bu ak sap masha Allah wax dëgg yàlla dogal na ke juróom benn mbana lañu tey tey waaw ñeent juróomi mbana yi moo nekk ceeb benn bi moo nekk mbaxal xam naa mbaxal bi moom du doy ndax dañoo am ay mbokki si du doy man fa laa féete bu ko defee tabarakallahu loolu daal lañ def dañu waxan sax nañu def 7 ñu ni daal nañu alaaji nañ def ñu ngi def 5 yi ñu ni nañ def 6 waaw ci suba dafa mel ni gis naa fi ay tufe masha Allah defoon nañ ay ndékki waaw démb dañu defar nekkul ay mburu de tufe la ay tufe lañ defar démb tamit ay cere ngeen defar cere ndawal aussi waaw cere ndawal lañ kon fi nag bi lañ defar démb est-ce que defar ci reer bi ak ndékki li est-ce que après bi ñu xëyee ñu defar benn nag bi tabarakallahu defar ci ak bi masha Allah moom daal xam naa ni daal tabarakallahu kontaan nañ daal liñ doon bañ daal manki daal du ci am ëppay am waaye manki du am yàlla dogal na tabarakallahu lépp tabarakallahu masha Allah waaw gis organisation bi ci xale yi taxaw ak jigéen yi yooyu waaw ñooñu yan kaddu nga waaw masha Allah di leen sant wax dëgg yàlla am nañ taxawaay ndax bu ñu ñëwee démb ñu jógee Dakar ñëw ànd ak alaaji Mourou ko ba yaakaar alaaji Mourou ñu ñëwee
wax dëgg yàlla délégation bi ànd ñëpp ci lañ bokk tabarakallah ci waañ bi lañ fanaan ñoom ci lañ fanaan ñoo togg ndekki yi fi lañ fanaan ba bët set presque wax dëgg yàlla macha allah waa Mbéyeen macha allah seen taxawaay rafet na macha allah ñoo togg ndekki yi macha allah tabarakallah xëyaat ànd ak ñun ci waañ bi macha allah wax dëgg yàlla kontaan nañ ci ñoom yow caméraman ñu ngi lay sant di la gërëm ndax sa liggéey rafet na wax dëgg yàlla fi laa bokk ko defee jeex na fi laa bokk kon tabarakallah waaw famille bi daa yaatu sa bopp ngay defal yàlla yàlla taxawu incha allah macha allah yàlla mottali ba mu gën a yaatu ñi ñëwul bu ñu gisee événement bi dañ xam ne waajaloon nañ leen waaw ñi am ngant nangu ñu seen ngant waaye ñi ñëw incha allah dinañ jël ba doyal ndax yéene nañ leen ko yal na yàlla barkeel jërëjëf macha allah Samb yow mag la moom ñu wax naa bàyyi mag ñi wax si man waaw bii moom sama ceeb waaw délégation est-ce que équipe Fallou la Fallou nekk ni ci kii mooy jeex ni mooy yàq ni est-ce que mais Fallou dafa mel na gaañ bëri nga fan si de ah yaa bàyyi Fallou waañ bi daal ah doy na waar ah non non leer na amiin incha allah boo ko ci yàgg dajee rek di def ba mu ay xale yu booloo rek bokk doole bokk lépp rek bokk pas-pas bokk lépp rek ñoo dajee fii yàlla matal merci beaucoup kontaan nañu ñëpp jàmm di ñaanal borom bi jàmm ak salaam wallaay yàlla na fi yàgg te wér jërëjëf merci beaucoup merci njaboot bi jigéen kese la ko yàlla jox mi ngi noonu aussi waaw mi ngi noonu wa yahabu liman yashaa'u ad-dhukura yàlla day seet ku ko neex mu may kay doom yu góor kese du am jigéen yonent yàlla Ibrahim ah du am jigéen mu am ay góor yi kese ah aw yuzawwijuhum dhukraanan wa inaasan yàlla nee na wala ma ménagé leen ay góor ak i jigéen comme yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma am ay góor am ay jigéen noonu nag la nit ñi mel kenn ku nekk noonu la yàlla nee noonu am na nag ñu ko firi beneen xeetu firi waaw waaye ya'lamu man yashaa'u aqiman yàlla dina def koo xam ne du am doom comme yonent yàlla Isa Yahya ah yàlla def leen amuñu doom yàlla kenn moom noonu ko defee ci yonent yi noonu la wëlbati ko def ko ci biir nit ñi waaw am na koo xam ne nag moom imam dafa ni xam nga alxuraan dafay yaatu te kenn ku ne am na ci sa dégg-dégg boo xam ne yàlla la koy yankal rek wala yankeewal nga moom nga xam ko ilham la ko nee na yahabu liman yashaa inaasan mooy koo xam ne yàlla da koy may ay seex si ñaari seex yu jigéen ay seex yàlla mooy def nit ki seex yépp di jigéen mooy yahabu liman yashaa ad-dhukura mooy yàlla dana def koo xam ne dafa ay seex yépp di góor ay yuzawwijuhum dhukraanan wa inaasan mooy mu seex kii di góor kii di jigéen ah wa yaj'alu liman yashaa'u aqiiman mooy yàlla dana def koo xam ne ci biiru dundam du seex du am ay seex dana dund ba faatu du seex mu ko yooyu rek a fi nekk alquran dafa yaatu alquran dafa yaatu kon ci mbokkoo xëy na liñ ci war a wax ak liñ ci mën a wax ak li ci téere yi bind du doy ci benn jotaay ñu toog di ko wax waaye nag kon dañuy doy loolu li nga xam ne mbokk yi jot nañ ko fee jiital sax waxuma la ak man ma koy wax kon ni mbokk yi jot a jiital ñu sant yàlla bu baax góor gi léegi bi muy tudd ba tudd Mame Mayoro dama yaakaaroon sax Mame Mayoro Mati lay wax ndax li mu tuddee côté Mbakal ak yu mel noonu moom lay wax de Mame Mayoro Mati la wax waaw kay Mame Mayoro Mati lay wax de ah waaw moom lay wax waaw kay waaw kay bi góor gi waxee nag moo tax ma defee ne keneen lay waaw kay Mame Mayoro Mati lay wax ndax ni mu waxee kay moom lay wax moom démb damaa dégg histoire bu yéeme ci moom
man ñun démb dañoo am benn oustaz bu nekk sama daara oustaz Omar yaayam dafa génn àdduna démb waaw falaa yendu démb ñu ngi dëkk bu ñuy wax Taïba Niang ñu ngi ci wetu Pekes waaw foofu la dëkk fa la ñuy yendu démb oustaz buy jàngale sama daara fa la dëkk yaayam moo wàññeeku démb ñu demoon ca mais ba ñu fa demee dama faa gis ay jëmm yoo xam ne bu ñu nee bi ma góor gi dee présenté ni kii mayoro maamam la dañoo fàtte dafa mel dañoo fàtte ci faatu dañoo ñëw wër ma lu ne ñu ma koy laaj waaw lu nekk ñu ma koy laaj waaye nag ñu nekk ni ma faat bi yéeme ci moom góor gi dafa ni ma woo naa mbay xadi sax foofa jox ko téléphone ndax dafa ni ma bàyyi mayoro ma ci dafa am mbër mu ko mas a fekk fii Moustapha Gueye nee na di ko ñaanloo pour war a bëri ci nee na mu ñaanal ko ba Moustapha Gueye di génn mu woowaat ko ba mu ñëw nee na mu ni ko ni mu daan waxee rek da koy toppandoo sax ci ni muy waxe naan ko boo demee nag boo daanee bul ni maa la tax a daan ndax yow ba nga jógee di ñëw ci man dangaa ngi doon ñaan yàllaa daan est-ce que du sa ñaan googu la yàlla nangu xoolal mag ña fañ toll ah ñu nag bu doon ñu ne dañ lay nekk fa di la laaj ay juróom-ñaar yu dul jeex tooga juróom-ñaari junni juróom-ñaar téeméer juróom-ñaar ko juróom-ñaar sama sëriñ ba nekk nee na juróom-ñaari njëkk yi rek ak ci biir gaa yi ah li ay juróom-ñaar yu bari ñu la andil ba ko mi ngi noonu waaye ñoom dañ lay defal ni la demal aywa bu ma gisati bu fi ñëwaat naan ma daan naa ndax yow ñaanoon ngaa daan mën naa am sa ñaan googu la yàlla nangu muy lu yéene foofa nag démb dama faa jàng léegi bi kii di wax ni nañu noppi bi ngay wax nii nañ noppi pour waxtaan yi démb dama faa jàng bind boo xam ne dëkk boobu ñu demoon Taïba Niang foofu laa ko mas a gisee mooy biñ demee ba toog ñun nii jàng kaamil bi ba pare ñu ne nañu jàng xatmu bi man de foofu laa ko mas a gisee mosuma koo gisaat bi nee nañ jàng xatmu bi dañu ni a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim ñëpp àndandoo yëkkati ñëpp a jàngandoo xam ne ba daanee maanaam amul kii di jàng kii di noppi wala kii di wax fee xanaa loolu mooy ñëpp war a jàng ñëpp ànd yëkkatee loolu jàng xam ne ba mu jeex tàkk waaw man de foofu laa ko mos a fekkee démb ñëpp ànd jàng xam ne waaw macha allah dëgg la. boo demee foofee ca Taïba Niang te yaakaar macha allah loolu daal démb laa ko mas a dund man foofu laa dund mooy yëkkati xam ñëpp ànd ko xam nga ba mu jeex kenn néewul kenn noppi kenn néewul kenn def ak nii ba mu jeex muy lu ñu yëm lool nag waaye dem jàngat macha allah jàngat la mu yaatu ñun ci ñun yal na yàlla boole ñu sàmm boole ñu tam defal jàmm ñu ngi jéggalu bu baax dafa mel ni mi ngi bëgg a guddi xëy na te wax ji gudd na ñu ngi dellu di jéggalu mbokk yëpp xam naa li may wax lépp lu fi jub rek ñu sant ko yàlla lu fi mel neneen nag xel yi àggale ko yal nañu yàlla jubbantil ñu ngi jéggalu kàddu yi bu baax rawatina nag kilifa yi toog ñuy wax ci seen kanam waaye ni ma ko jàppee rek li ma waxoon mooy dañoo jàpp rek ni dañoo yónni di ñu wax lool faaw ñu wax waaw sëñ Cheikh sunu mag ñu ngi koy nuyu président ARDT mun xawaa ñu ngi koy nuyu bu baax di ziyaara mbokk yëpp macha allah teewaay bi am na solo lii rafet na trop léegi am na sëñ bu ko wax sëñ Pape Mayaro nee na mbokk yi fi daje saafonte rek bu doon loolu rek doy na sëkk ñuy def daje bi nii kon ñu sant yàlla bu baax di sant ñi nga xam ne ñoom ñoo ko sos yàlla nañ ko yàgg a taxawu yàlla na ci yàlla bu yàlla teggi loxoom ndax xam ne ñi teg na ci loxoom yàlla bu ko yàlla teggi fañ bëgg mu àgg fa yàlla dafa àgg ñu ngi jéggalu bu baax jéggalu njuumte yeeg rëcc yeeg yi ci am yëpp yàlla nañu ko sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu janal assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw xam naa kàddu yi du gudd naruñu ko woon sax macha allah barakallah waaye abdi lam yashkurni ida lam yashkur al abd alladi ajraytu ni'mati ala yadi wa bayna yadi loolu moo tax ñuy jëkkaat faaw ñu sant leen gërëm leen ndax ñu mën a sant yàlla yàlla nangu ko lu tax ci yow la ñuy commencé sant ni
bi ñu toogee waxtaan di tànn thème bu ñu war a waxtaane ku nekk indi xalaat ku nekk indi xalaat ba mu niru ne dañ waxtaan ci mbokk ñu ne ah boobu de baax na ñëpp dëppoo ci xel yi dañoo xalaat daj la ñu ne kon nañ ko jox Oustaz Gora mu traité thème boobu bii ma la wooyee wax la ko nga rafet la ko lool te mënoon nga gàntal ku nekk xam na ne sa calendrier dafa chargé ah ku nekk xam na ne amoo jot waaye nga nangu ko rafet la ko bàyyi yëpp teew kon faaw ñu sant la bu baax a baax a baax balaa ñuy sant yàlla tabaraka wa taala mi nga xam ni moo ñu bind xam nga wattaqullaa la si tasaalu bi wala arxama man dama wax ne dox mbokk ko farata la parce que wattaqullaa moo tax teew la am rit la wattaqullaa ragal leen yàlla mais wala arxama ak dox mbokk gi boole leen ko ci kon lamar bi sant yàlla dafa santaa ñu dox mbokk lii yàlla moo ñu ko sant mbokk mi def ne maatuuf la ala ismil jalaala mais man dama ne feelu am rit la parce que dañ koy delloo ci wattaqullaa ci taqwa la moo tax wax dëgg yàlla ñi nga xam ne dañoo ñëw déplacé jóge fu sori ñëw ne leen leer ñu ngi ci santaane yàlla tabaraka wa taala te mooy santaane yeneen bi mooy xeeñtu mbokk dundal mbokk kon mbokk vraiment liñ fi wàcce am na solo trop yàlla yàlla muy dégg ak topp dañuy sant ma yoro bu baax jàmbaar la yoo xam ne vraiment mu ngi coordonné di ko gërëm bu baax ñi nga xam ne ñoo ay tur bi xam nañu tur bi dafa diis sensibiliser nañ mbokk yi lañu mën soññ leen bi ñu ko jàppee léegi mën na ñaari at tur bi yàlla dogal Covid bi moo taxoon ñu aj ko biñ ko ajjee ñu woo leen waxaal leen ko ñu rafetlu ko ñoom tamit mais mënoon nañ ko gàntal ne nañ bàyyi ba leneen dañ jekk ko jamono neexul ku ne xam na le xew lépp a cher jamono yi lépp a diis waaye ñu ne comme joxoon nañ leen ko donte am na lu bi dox bon nañ continuer rek jël ko ñu continuer jël ko mu métti lool waaye alhamdulilahi rabbil alamin bu ñu sañoon seen benn dërëm bu ci dem coono bi rek dafa doy dafa ëpp sax waaye wax dëgg yàlla ah ñu jël ko dépenser seen alal seen temps pendant une semaine gars yi nelaw ñu noppalu ñu ngi nii ba lépp jag na ñi fi ñëw ñëpp kenn xiiful kenn marul kenn raflewul ñëpp kontaan nañ bëgg nañ te lii dong moom lañ doon xaar kon yàlla buur tabaraka wa taala fay leen yiw mën na ko yàlla na ko def di jaay Seydil Bachar Mouhamadou Mansour ñoo koy sant moom di ko gërëm wax dëgg yàlla wóolu buñ ko wóolu li olof Njaay nag bu wóoluwuloon béjjénam du ko xasanoo loolu moo nu dal ci moom ku nekk xam na ni doom samratul xalb la meññeent la ci xol ñun suñuy doom dañ ko yëkkati teg ko ci loxo jikkoom doy nañu xam-xamam doy nañu suñuy doom ñu ngi ci daara bon mënoon nañ fay dem chaque jour mais daanaka laaj ko mu ngi nii buñ fa demee ba dañ faa demal kenn ko xam kañ la lu mu ca def neex nañu lu mu ca def lu réyal nañ ko ànd nañ ceeg moom te mu cay def nag liggéey bu rëy xale yi bu ñëwee tabaski boo leen dégloo ñu tari nga xam ne Mouhamadou Mansour mu ngi liggéey ak xale yi mu ngi liggéey bu baax kon jihaad jooju yàlla buur tabaraka wa taala fay la ko yaa ayyuhal insaanu innaka kaadihun ilaa rabbika kadhan fa mulaaqiihi la yàlla wax kon foofu nga teg sa tànk bu ko teg buur incha allahu taala fay la yawmal qiyaama de manière générale ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp Mouhamadou Mounir mu ngi nii guddeeg bëccëg ak Pape Samb Alaaji Seexu gis ngeen ko noppaluwul guddeeg bëccëg moom Moustapha waañu Alassane dem na léegi doomu Baye Modou la wax naa ko tour bi Baye Modou moo ko jiite woon doon coordonné Baye Modou yàlla dogal moo génn àdduna mais doomam Alassane ne foofu sama papa tegoon sama tànk fa laa koy teg di coordonné di woote ànd ceeg ñun ba lii taxaw ko loolu lépp wéyal liggéey bu rafet bu mag ñi liggéeyoon ba pare teg ko fi bañ mu naax saay moo tax mu wogos tànk tubéem ne da koy continuer ànd ceeg ñun loolu tax dara tardewul ñëpp ñëw nañ waa Buudi ñëw nañ waa Gulum Saalum Daara Jolof ñëpp ñi daa ñëw ñëpp ñëw nañ bien vrai que ñëwuñu en masse ay représentants la ñëw mais bon yemle nañ daw Sadio léegi ay ci waa Buudi ba ci waa Altu Gay ñëw nañ Saalum donc kon mbokk gii dañ ko commencé dañu bëgg mu yaatu dañuy tàllal loxo ñëpp
waa Taïba waaye ñu ngi waaw waa Taïba yi tamit ñoo nañu hakata Taïba ñaŋ yéen waa ARDT dañu bëgg ngeen ñëw ngeen intégré ñu ànd dundal suñu famille topp ko mi neen ay lépp te ay yaa ñu topp ko ba incha allahu rabbi mu raw suñu ñor ndax càmbeen dégg nga lu nekk ni wax ngeen ko léegi ci biir wax borom xam-xam ngi ni ay techniciens ñi ngi ni lu nekk ni te am nañu ay mbokk yu nekk ci diaspora bi toujours dañuy dégg ñoo créé benn groupe WhatsApp bu ñu tuddee càmbeen diaspora dañuy xamal ni ñun yéen la ñuy déglu lépp lu ngeen taxaw ne bëgg nañ ko projet bu ngeen teg bëgg ne dañ ko indias pour sunu famille bi mën a am taxaddu ñun ñu ngi ci kon li daje rek mooy ñu di àndandoo takku liggéey incha allah rabbi daañu ci gis loolu suñu jot te nag wax dëgg yàlla ñu segg ko baax xoolaat ko te xam itamit vraiment ni ñu waxee ci biir nit ñi wax dëgg yàlla ma ndax yonent bi alayhi salaatu wa salaam dafa doon nekk inna akramakum inda Allahi atqaakum loolu la ñuy jàngaloon na moom yonent bi loolu la ñuy jàngaloon na kon wax dëgg yàlla ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant jigéen ñi itamit kenn amul seen pay wax dëgg yàlla kenn amul seen pay yàlla yàlla fay leen ndax seen taxawaay yëg nañ ko bu baax a baax a baax kon ci gàttal ma yoro loolu laa newoon nañ ko ci idaafa santal oustaz bu baax a baax a baax di ko gërëm ndax lii am na solo vraiment temps amoo ko xam nañ amoo temps ndax bañ ne ko gis nga mu ñëw muy njëkkante temps bi pour may la rek benn course li nga naal nga mën ko génne waaye maanaam sëbi li naan li dul ci nag bi xam ci seen yi nañ ko denc rek incha allahu rabbi kontaan nañ bu baax a baax a baax kontaan nañ lool barakallahu fiikum xam naa bu fekkee mu ngeen amul keneen ci dolli rek lu la woon yeneen lañ koy sant bu baax waaw tour bi di ñëw ñu jàpp nañ ko Saalum lañu ko aye Saalum mooy dëkk bu ñu naan Gouloum fa lañ njëkk a aye tour bi Gouloum fa lañ ko njëkk a aye sunu papa di ñaan Sayer Samb moo ko njëkk a aye en 2003 bii mooy 19e édition donc kon dafa mel ne dañuy delluwaat ko sax ndax maam yi booy xool ñun ñëpp Gouloum lañ jóge ñii dem Seedo ñii wàcc Sàkkal ñii ñëw Ndakaaru ñii dem Lébu beneen bi dem mooy fàtte woon naa ko message yu imam Samb ba démb ci àjjuma ji balaa julle ji xaaj ba ci démb waaw xaaral ma jox ko ma àggale message balaa jullee dama bëggoon sax mu ñëw amoon na yéene encore ñëw waaye dafa xat lool mais nee na mu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar bu baax di leen wan ni ci yéen la bokk ndax imam ñun ak moom ñoo bokk ay maam borom 1000 francs bi passé bi passé dajale nañ xaalis bu bëree bëri ci jumaa yi dajale ni 35 millions moom la ñuy dajale àjjuma di passé maa ngi woon ci fa laa jullee bi ma pare nii ma toog yow laa toog waxtaan naa ko moom waaye nee na kontaan na lool ci famille bi gërëm na leen moom ci biir ay maamam Jolof lañ jógee bi ñu ñëwee Dakar lañ wàcc ñenn ñi dañoo jëloon tefes gi moo ma nettali loolu di dem di ndax bu jël dem ba côté Casamance ñu gis ne foofu am na ay garab yu naat am na jën am na lépp ñu dëkk ñooñu ñoom la tuddee Samb yi sant Sambu parce que seen lam yi muy wax Samb ñuy woote Sambu waaye ñoom ñëpp Dakar lañ wàccoon ñoom ñoo topp tefes gi dem ba bopp donc kon ñoom ñëpp joolaa yi sant Sambu ak ñi sant Samb benn maam lañ bokk ñoo jege woon góorlu loolu bon moom moo ñu ko nettali waaw mu ngi lu fa am daaw bi ñu ko defee xam nga dayee ko nag saxe ok donc moo tax histoire boo ko dee nettali wala ngay distingue di tàqale da ngaa war a xàmmee wala nga ràññee ba pare erreur gënul rëy ngay accuse te xamoo faaw nga xam ba pare doo ko mën a ràññale doo ko mën a wax donc yu mel noonu dafa bari lool dafa war a dañ ko war a xam kon loolu moo doon kàddu imam oustaz bu ko mënoon day ceewaan ak ñun waaye alhamdulilah rabbil alamin comme yoon ñamul ci benn incha allah xam naa ne yii di ñëw dina ñëw incha allah rabbi jërë ngeen jëf kon loolu moo doon kàddu yi sant nañ ñëpp gërëm ñëpp
kon waa ARDT alhamdulilah al idaa bayna aydikum. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah. ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. di leen baalu àq bu baax a baax. di leen masawu coono aussi. di nuyu bu baax a baax suñu papa yi nga xamante ni ñoo toog si jotaay bi. ak suñu mag yi. ak suñu rakk yi ak suñu yaay yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. di leen jaajëfal. di leen masawu coono bu baax a baax a baax a baax a baax. ah kaddu yi nag wax dëgg yàlla kaddu mbégte rek lay doon ak kaddu yi cant wax dëgg yàlla. waaw xam naa sax du ma si sori bu baax ndax suñu mag gi nii moom laa koy jox mu yeggale ko waaye juste rek comme que dañuy président ARDT foog mu jël si kaddu moo tax ñu sànni si suñu kaddu. waaw waaye kaddu gi moom daanaka moomuñu ko. waaw wax dëgg yàlla di sant nag xale yi bu baax a baax a baax wax dëgg yàlla. ndax taxawaay bu mat sëkk lañ àndal si li nga xamante ni moom mooy tur bi wax dëgg yàlla ba lii lépp mel ni mu mel wax dëgg yàlla macha allah yaakaar naa tey ku fi ñëw moom wax dëgg yàlla kontaan nga waaw wax dëgg yàlla ndax chaque instant da ngay gis si ñoom pas-pas ak bëgg seen famille ak xeex seen famille wax dëgg yàlla ni muy liggéeyee waaw parce que démb si guddi rek moom moo si mujj daanaka neew seen nekk si liggéey bi nga xajal wax dëgg yàlla xale yi ñi nga xamante ni ñoo topp sama ginnaaw ñëpp ñuy liggéey wax dëgg yàlla maa ngi leen di remercier bu baax a baax a baax di leen jaajëfal di leen gërëm bu baax a baax a baax kontaan naa si ñoom ñëpp wax dëgg yàlla xam naa du ma guddal kàddu yi ndax dañoo mën a wax waaye damay jox suñu mag incha allah bu ko defee mu yeggale kàddu yi incha allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñoo ngi nuyu ñëpp ku ci nekk sa tur ak sa sant di jégalu bu baax a baax ci kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati ci suñuy kanamu kilifa waaye dafa tolloog su ndigal jëlee rek amatuñ droit gàntal te ndigal li muy jóge ci suñu waajur ak bay daan sàmm kon tabarakallahu mënuñu lu dul rek jotal ko. kaddu yi xam naa ni lu gudd comme ni ko président waxee rek ba Baye Makhtar Samb tabarakallahu suñu rak moom it ñu ngi koy ñaanal di ñaanal ñi mu àndal ñëpp liggéey wax dëgg yàlla mi ngi rafet yàlla gën a rafet tabarakallahu leen ci kanam di kontaan bu baax rek ci mbir mi nga xam ni am na tey wax dëgg yàlla di lu rëy ci ñun wax dëgg yàlla lu rëy la ci ñun lu rëy la ci suñu kilifa bii te ñun amuñu lu dul moom kon lu rëy ci moom rek rëy ci ñun tabarakallahu wax dëgg yàlla ndax ñi mbokk yi teewee famille yi ñëw ñëpp koo mës a gis wax dëgg yàlla xam loo mës a xam ci sa famille xam ci ak yokkute tabarakallahu loolu dara magu ko suñu waajur yi yëpp tabarakallahu ñu ngi may présenté suñu baay bii tey nga xam ni tabarakallahu ci ki fondé ñi fondé mbir mi yaakaar nañ dañ ma wax ni ci la bokk wala moom la bokk tabarakallahu muy mag déplacé fu sori jóge te ba tabarakallahu Fuuta ñëw wax dëgg yàlla ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla yàgg taxawaay bi ak ñi mu àndal ñëpp tabarakallahu di kontaan bu baax ci teewaay yi wax dëgg yàlla macha allah rafet na mbokk yi yëpp donte yëf yi xate na bi ñu ciy jot carrément ni fi lañ ko war a defee ndax yaakaar naa bu ma juumul mardi passé lañ daje fii ñoom tabarakallahu Mouhamed Lamine ñëw ci lañ fas daanaka lii kon yaakaar naa lu toll ci ñeenti fan tabarakallahu ñu am ci résultat bu toll nii santaat yàlla rek la ak pas-pas ak taxawaay nag wax dëgg yàlla waaye tamit ak bokk jar na lu ko ëpp suñu mënoon lu ëpp lépp dañ koy def wax dëgg yàlla waaye tabarakallahu di sant ñëpp di gërëm ñëpp wax dëgg yàlla taxawaay yi rafet na macha allah taxawaay yi rafet na xale yi comme ni ko Pape Makhtar waxee ci organisation bi tabarakallahu di santaan nag tamit Pape tabarakallahu Pape Seexu ak équipe mu àndal yëpp nag ndax wax dëgg yàlla bi ni mu ko waxee woon bi mu ñëwee mardi di sam équipe laay àndal boo xam ne bu ñu ñëwee dara du nekk seen nit yitte lu dul nekk ca waañ ba defee na ko na mu ko waxee woon bi la ñëw fii egsi fii wax dëgg yàlla
ñu bokk nekk ci fii man yàlla dogal ñu woo ma fi ni ma sama doom dafa tawat ma dem ñëwaatuma moom fi la fanaan ak kii ba ci waañ bi tabarakallahu liñ fi war a liñ fi dëkkee lépp ñoom ñoo ko defar ci guddi gi loolu tamit taxawaay la wax dëgg yàlla war nañ leen cee sant gërëm leen ndax mënoon nañ ni ah ñun kat ay gan lañ dañu ñëw rek tabarakallahu ñu gana la ñu teral ñu te kon loolu ñun ñoo ko war a toggoo ñoo ko war a def ñu ñëw jàpp nañuy ci wax dëgg yàlla donc seen bopp lañ ko defal nag ah waaye nag comme ñun ñoo aaye ku aaye wal sa moom yi ku aaye wal sa moom yi wax dëgg yàlla kon jàppale nañu ci ba ci añ yi nii ngeen ko gis tabarakallahu lépp ñu jàpp ci ñoom ñëpp wax dëgg yàlla amal nañ leen sant ak gërëm di ñaan yàlla ñu fi yàgg taxawee di sant suñu xale yi comme ni ko Pape Makhtar waxee ni ñu ko àndee liggéey bi rafet na ñoom it ba affaire yi commencé ba léegi dara sooxewul wax dëgg yàlla ku ci nekk la nga war a taxawee taxawee nga ko loolu nag tabarakallahu santaat yàlla la di sant soxna yi ñoom it wax dëgg yàlla ku ci nekk la nga war a taxawee taxawee ko mbokki dëkkandoo yi ci koñ beet wax dëgg yàlla ñoom ñëpp jigéen ñi fi ba léegi leen laa leen bàyyi ca waañ wa ñoom it wax dëgg yàlla jàppale nañu suñu baay bi bisam bii waa koñ bi ñëpp tabarakallahu moom tey tabarakallahu ñëpp commencé ko ci imam Fadera di ñu fa jàkka ji ak imam yi mu àndal yëpp ak naay bi tabarakallahu ñëpp seen taxawaay gis nañ ko seen taxawaay gis nañ ko rafet na suñu baay mi ngi koy rafetlu bu baax a baax di ñu kontaan wax dëgg yàlla di leen ñaanal yàlla di wax ni koñ bi wax dëgg yàlla jox nañ ko cër boo xam ni tabarakallahu kawe na ci moom tey bisum tey bii gën na koo waree wax dëgg yàlla gën nañ ko firndeel ak kon ñu ngi leen koy seedeel ni suñu baay mi ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla ni amul seen pay wax dëgg yàlla macha allah rafetal ngeen yàlla gën di rafet tabarakallahu di sant suñu mbokk yi jóge ci gox yépp nag ci Sénégal bay boo ma ni comme Sénégal la ñëpp tabarakallahu fu waay jóge rek sant nañ la gërëm nañ la gis nañ sa teewaay wax dëgg yàlla am na mbokk yu ñi amoon na yéene ñëw waaye nag yàlla dogal am lu leen dog tabarakallahu mujj ñu ñëw ah ñooñot amoon nañ yéene waaye yàlla fay leen yiw tabarakallahu di wax ni mbir mi daal wax dëgg yàlla liñ ci war a wax bari na tabarakallahu waaye nag daanu lajul suuf sama jubaay suñu bàyyi nee na mi ngi sant képp koo xam ne daal dugal nga sa loxo ci mbir mi ak noo ko ci dugale nag noo ko ci dugale rek nee na sant na la gërëm na la gis na lépp yëg na lépp tabarakallahu sagal nañ ko suturaal nañ ko tabarakallahu waaye nag looloo war a am te it loolu la yeyoo wax dëgg yàlla ndax moom it tabarakallahu nam war a taxawoo ay magam ay waajuram taxawoo nañ leen ko kon nag ñun buñ ko fayut bor bi tey defuñu ñu war a def kon waruñu def lu dul taxawu ko lépp lu mu am lépp lu mu soxla ñu taxaw ca daw ca suba ba ngoon loolu muy suñu wareef tabarakallahu ak ni mu koy tudde secrétaire am bii Modou Xay Samb di suñu mag moom it imam fële te suñu koñ fële tabarakallahu moom it te mbiru waaye gis nga ko suba léegi mu ngi fi tabarakallahu kon ak bokk jar na lu ëpp loolu moom daal xam naa ni sant nañ gërëm nañ suñu tabarakallahu baay Cheikh Gueye ànd ak imam ñi ñëw moom it tabarakallahu suba ba léegi ñoom ñëpp daal tabarakallahu ñu ngi leen di sant di leen gërëm Mamadou ñu ngi leen di sant tabarakallahu yéen it Fa Ibrahima sànq la fi jóge tabarakallahu donte mag la waaye ñëw na macha allah jotal kon tabarakallahu sant nañ ñëpp Serigne caméraman ah yow it wax dëgg yàlla gis nañ sa taxawaay tabarakallahu am na solo liggéey bi rafet na yàlla gën a barkeel kontaan nañ bu baax daal xam naa li ñu war a jotal ëpp na loolu tabarakallahu suñu mag it ma nga ne ci ban sàmm jógee ba ñii di tabarakallahu xam ngeen ne loolu itte la ak ñi jógee Bonja tabarak moom daal li ma ko waxee léegi fu waay jóge ci réew mi daal ñëw sant nañ la gërëm nañ la gis nañ sa taxawaay tabarakallahu kontaan nañ sant nañ wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh luñ ci dolli suñu doom Bamba Xuja suñu doom Maxtaar ak ñu ko seqal ñëpp masha Allah li ñu ko bëgg a wax daa mel ne dañoo toog si suñu benn ñu di leen ko wax ñu di ko jottali kon nag masha Allah dégg nañ ci ñoom kontaan nañ ci ñoom sagal nañ ñu suturaal nañ ñu waa dëkk bi sagal nañ ñu suturaal nañ ñu waa koñ bi sagal nañ ñu suturaal nañ ñu ilimaan bi sagal nañ ñu suturaal ñu ñi yal na leen yàlla sagal te suturaal leen ñu jaay nag saala ñi dikk yal na bi leen yàlla indee ci jàmm ba ñu toog ba doxal mbokk gi doxal l'islam bi yal na yàlla delloo leen ci jàmm fekk fa jàmm del ci waat ci jàmm fekkaat fi jàmm bi jaay nabi sallallahu alayhi wa sallam ñu suñu doom Mouhamadou Mansour mu ñaanal leen masha Allah
lu mun a defal rek doy nanu masha Allah ndax ñii njabootu Thiamène dañu ñoo xam ne nii dañu laa joxut lii téye lii dañoo jël lépp jox la ko kon nag loolu ñun dafa rëy ci ñun Mouhamadou Mansour Sidina Ali mee jóge Mbuur masha Allah ñu ngi koy gërëm di ko sant moom itam masha Allah taxawaayam yéen xam ngeen ko ci mbokk gi ak ni mu xamee mbokk gi ak ni mu xamee maam yi masha Allah man mii ko mag fu de xaw ma xamee ma ko ni man masha Allah kon nag loolu dañ ko ci sant di ko ñaanal yàlla yàlla yàggal taxawaayam saamu ko saamu njabootam ak njabootu jullit yëpp bu waay jógee nag gis naa la damay bañ a lim ndax ñi mboolam ne fi kat yéen a ko gisadoo bu ma limee kii bàyyi kii day niru yaneen kon nag nit ñëpp na xam ne ñu xam ne gis naa leen gis naa seen taxawaay gis naa seen taxawaay ci seen loxo gis naa seen taxawaay ci ñaan gis naa seen taxawaay ci jëm salaamaaleykum. ñun ñëpp ñoo ngi wax ni dafa jàpp waaye fekk na tour bi jàppoon nañ ko ñetti at ci ginnaaw Covid bi xanaa après biñ ko àjjee information bi xaw a tag loolu laay wax ni après kon ñu corrigé ci lii di ñëw ñoo ngi war a dem Goudomp yàlla bu kenn uute ñëpp yàlla ñu teew waaye bu desee ay 2 mois rek CP bi comité préparatoire bi tàmbalee liggéey incha allah xam naa boobu dina gën a xumb incha allah kon dafa mel ne dañuy jox Oustaz Cheikh Tidiane Gaye moom mooy sunu kilifa moom mu def ñaan bi incha allah. xam naa ñu ngi war a gërëm leen sant leen ñaan ko taxal waaye comme ni mu sama moom si waxee waaye man mii kat naa tey jii moom suñu laate ñu jaay daal nii comme ñu wen ci ne may xam li ko jur may xam li ko jur ak Assane li jur sama yaay ñoo bokk nekk bàyyi kon sama yaay la te moo ñu mag Assane moomu ak Mor Diané am Mor Diané mi jur sama yaay ak itam Mayoro mi jur daal bii ak Mor Diop ñoom ñoo bokk day bàyyi kon li nga xam mooy fii moom tey dèjà daal moo fi ci may ci kilifa ki mooy imam koñ bi moom moo ay cour bi kontaan na nee na lool moo tax mënut a wax kon set moo tax mënut a wax bëgg na moo tax mënut a wax waaye ñun tam noonu la xanaa que li ñuy wax mooy lii nga xam ne tey mag ñi ñu ngi ñëw man naa beneen yoon suñu mën a ñëw ndax xale yi ñëw xale yi dañu fexe ba ñu ñëw ndax kat lu mel nii dafa baax lool dafa lu mel nii lu ko dafa baax bu ñu ko dafa am li ñu tuddee ganayaan loolu ba mu amee dañ daan dem fee si gën a jaay parfois am jabar fekk ba loolu moo tasaare yu bëri ginnaaw bi mu am lu ñuy tuddee vacances yi loolu am tuddee ay tournée mu am et kon xale yi ñëpp ñun ñii ñëpp ñëpp kenn ku ne am ngay doom am ngay sët waaye su sët yi am ñoo xam ne xamatuñ sax sët lañ wax ne ñoo xam ne mën nañoo séddee te xamatuñ loolu nag li ko mën a saafara mooy groupe bi baax na waaye groupe yi déglu il faut lu mel nii muy gën a am xam naa comme dafa xam mënul am ba at waaye at bu njëkk bu amee bu fekkee ba mobilisé ko loolu dafa 6 mois wala 7 mois wala 3 mois boobu ñu préparé ko waajal ko mooy sax ñu sax ñi am moyen jàppale yeneen yi ñëpp teew bu ñëpp mënut a yóbbu dara sax ñëpp teew loolu dina baax loolu ndax day yëngal xam ngeen ne xat na waaye ñu bëri ñëwoon waaye kenn ku bëri xam bi xam ne mbooloo mii comme ni ko Baba di waxee mbooloo mooy Sénégal mooy Sénégal boo ko xoolee ci gis nañu tubaab. léegi lu mel nii li may wax moom mooy rek dañu xam ne buy amaat dañu ko doon sensibiliser waaye xale yi gën cee bari xam ngeen ni waa ñi nga xam ne ñoom ñoo ko sori ci àll bi ñu indee seen jigéen ñi ñu jege doon ñu maa ngi jege Thiès Tivaouane Dakar seen jigéen ñi ñëwuñu noonu kon ñee nag ñu suñu ba ñëw jigéen ñi nga xam ne dafa transport te nii leen dañ góorgóorlu seen bopp kon dama bëgg rek ñu jox ne maanaam na ko kii ñu yaay daal ma ñaan bu fekkee ne moom dafa fees la mënut a ñaan xaaral yu bu ko doyalee fi mu nii dafa am kàddu yi moo ko tëj macha allah bu yàlla may la xam-xam ak ñaan ak yeneen ñi ne fii kon dañ jaay daal. alhamdulilah mina seytaan rajim ñu fas yéene kenn ku ne na jàng fatiha salaatul fatiha
ayatul kursiyu lexlaas Falaq ak Naas tëjee ko salaatul fatiha yéene daje bi képp ku ci ñëw ak képp ku ci yéene ñëw ak képp ku ko dégg ak képp ku mu nekk ci sa dëkk wala ñu romb la dem ci daje bi yàlla yàlla faj say aajo biir ak biti saahir ak baatin mooy dawlu yi jiitu yàlla xare leen aljana te taas bi ci seen barke bi jaay nabi sallallahu alayhi wa sallam ñu feebar ñu jàng alam nasarah ba ci fa ina mal usri yusran ba am ko ñetti yoon àggale saar wa yéene leen yàlla saafara leen yàlla am na ko mën na ko yal na ko yàlla def bi jaay nabi sallallahu alayhi wa sallam bismillah siraatal mustaqiim siraatal laziina an'amta alayhim alayhim wa والله الذي لا اله الا هو لا يخير لا تنسى سنه ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض ونعوذ بالناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنه وانا تجاوز ويا واسع المغفره ويا باسل ما اغلق والخواتم لما سبق الناس ما اقبل والهدي الى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يا الله فاج أجيب وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد إخوة الإيمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bala ñu ñëw ci conférence bi def suñu taqdim bopp doon suñu mag sëñ Ahmed Dame def na waaye maa xakka jël dëkk mislu zofri al imam Ahmed Loum Samb nekkoon borom xam-xam bu mag bu ñu xam ci réew mi moo ñëw fekk ma ci sunu jumaa ji fële kër Damel jàpp sama loxo nga xam ne Oustaz Cheikh Tidiane Gueye bi nga xam ne bàyyi la lijaay la ci ñun waaye mag la ci ñun moo ma boole woon ak moom mu jugee Soudan moom daf ma jàpp kon koo xam ne lu mu yaakaar ne lu baax la rek daf may wax ñëwal fii moo tax fu mu jàpp sama loxo ni ma ñëwal fii rek du ma ci am benn taraddud ci xaraka islamiya ci lépp bis mu ñëw ci man ni ma dañ lay idaafa ci groupe askanu Diourbel ma ne ko li ma bokk ci groupe dama ko bëgg a wàññi mu ne ma bii moom du ci bokk daal di ma ciy dugal alhamdulilah tey man ci barsax yàlla nay seet bi ci yiw bi fii tuur rëccuwul ndax waa Buddi Sakho yéen ñëpp ci lañ xamante ba tey mel na ni ñoo bokk ndey ak baay ndax seeni doom yenu jur ñoo ngi yeewoo ci sama kër di jàng alquran ba ñoo ngi sori ñoo ngi invité ñëpp bu ñuy tari ñëpp ñëw su boobaa nag tuuru askanu Càmbeen bu mag bi bis boobu lay doon incha allah moom mooy tuur bii ay avant première ma amaat ay mbégte yu bari ndax tuur bu ñëw rek damay am surprise bala ma ñëwoon ma day jag docteur Cheikh Samb xam ne ba ñu xamante ci saa bi yàgg na mu nekk suñu mag ndekete ñoo bokk askan tey ma ñëw fekkaat fi suma jarbaat docteur Babacar Diop nga xam ni toujours sama nijaay la may wax ma jàpp ne nijaay yaa ma neex la rek ndax li ñu bokk saa bi waaye ndekete yow te c'est vrai ndax moom mooy suñu secrétaire ci Ligue des imams et prédicateurs du Sénégal rabitatul aymati wa du'a bi nga xam ne Oustaz Ahmed Dame Ndiaye moo ko jiite yàlla yàlla sàmm ko ku ne xam ne ligue bi ak li ñuy liggéey ci réew mi moom daanaka mooy moteur bi ndax lu ci bari ci liggéey bi ci moom ci ak loxo Oustaz Ismaïl Ndiaye ci seen loxo lay jaar yàlla nattu ñu yor fa benn commission bu ñuy wax social démb ci waxtu bi moo tax ñëw ma Tiwaawan ñoom laa nekkal ab réunion kon ma ñëwaat fekk ko fi mu naan ma nijaay man ko loolu fii kon loolu yëpp borom xam-xam bu mag la mi ngi noonu bokk ci askan wi ma ñëwaat it
imam Moustapha Sarr diiraa mi may jàngal ak imam Abdou Sarr mosumay xam ni bokk nañ ci askanu Thiamène bi ñu ñëwee fii réunion préparation ci laa ko xam ndax nun dem nañ ba samp kër di dogal lijjanti ak mbokk ndax dañoo judd rek nekk ci daara tour bii nag suñ borom moo ci jàpp ndax biñ ko commencé waajal fii ci Tivaouane ci juróomi fan lay toll ndax seen daam moo daan dem ñu bari xam ñu ko woon waaye tey moom rajulun ka alfin ndax bi maanaahu moom moo doon dem waaye tey ñu bari danañ adhéré fii ci Tivaouane te nag Sénégal yëpp adhéré ci askanu Thiamène baax na sax la waaye bu dee Tivaouane nag Tivaouane fiiha al-yumnu lil mutayamminin walam yakun qablan fi Tivaouane manzili wala hiya min ardi wala min mawatini walakinaha sarat madinata malikin wa ma malikun illa min karimil madani rawatina Malick it am ak cosaan ca Jolof te ñun ñëpp sunu maam bàyyi ko Jolof kon loolu rek laa doon def benn entre parenthèse ci waxtaan bi léegi nag ñu ñëw ci li nga xam ni moom la ñu gën a mane moo di ak muhaadara ak njàng ak njàngale doonte ma fu nu taalibe maa ngi toog ak suma rakk xaw ma jarbaat xaw ma doom waaye en tout cas maa ko mat ah bàyyi ilimaan nee na doom am na ku ni goro man mayaru kon boog ma ni doom ndax Thiamène dafa jax waaw kii sama jaam la waaye sama mag la ñu ngi noonu bu ko defee kon moom laa toogal nii muy mufti diyaari njàmbur sëñ Lamine jubbanti ma ni ma déedéet day tuuti ma ne kon diyaaru askan bi wala askan yi mu ne ma bokk Sénégal kon baayam di alaaji góora alaaji daam nga xam ne tënk yi ñu bàyyi Moussa Diop doon jàngal fii ci Tivaouane wa tawilaani fil xalil qul bamaku qawlaaduhu hakadi qul dalaku bal taraddudul jalul xilaafu wa hakada zakarahu l aslaafu ba ma koy jàngal daf ñu doon wax ni maag Dame Samb ñoo ko doon jàngandoo ca Mbos booba xaw ma sax kuy Dame Samb ndeke booba sunu mag ya loolu waxtaanu daara waa am solo tey nag xob bi mu yore ñoom ci bind al uxuwatu fi islam mbokkoo ci l'islam saa su ñuy takkub sëy yaa ayyuha naasu taqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladi tasaaluna bihi wal arhama boobu ma bàyyi ko ñoom docteur Babacar Diop ñu arabal ko wal arhama ñoom Pape Sylla ñoom am daax yi rek la ñu mën foofu du sa mbir xaw ma loo may xoole wal arhama xanaa ñoom moo mat wal arhama taxaw naa fa de dafa am lu fa nekk inna allaha kaana alaykum raqiba wal arhama jooju nag moom la ñuy waxtaanal ana rahman wa huwa rahim حديث قدسي لنا والأرحام كما تقول الله عباد الله في الخطبة borom bi dama waxoon ci alquran moo waxaat ci hadith al qudsi loolu dama koy bàyyee conférencier daay def ay ishaara rek bëgguma def waxtaan mu ni xam leen ci lu ngeen jokke seenu mbokk mooy li suñu magu askan wi doon wax léegi sëñ Birane Colobane xam leen ci maa tasiluuna bihi arhamakum am na solo lool rawatina mbokk goo xam ne nag dafa am xeet bu neex cafka gu neex mooy lan maanaam mooy al uxuwa al islamiyya càmbeen gi de xaw ma ci ab yéefar xaw ma ci chrétien xaw ma ci juif ñëpp rek dañoo maase di ay jullit
ku nekkul tijaan murit nga waaye lépp xaadir lépp ci biir njabootu Seydina Muhammad lii da laa xam ci askanu Càmbin kon bokkoo boobu ñu bokk bu suñu borom dina ko laaj ni wattaqullaha alladi tasaaluna bihi ba pare mu ni wa arhama xaw ma luñ koy arabe sama àll wa àggu ci waaye ala kulli xaalis ala ismil jalal joxal leen ma ko wa maatufun ala ismil nee na maatufun ala ismil jalalati damay joxe àllarba am ma joxe àllarba joxal ma ko na ko ku nekk jox àllarba bi xeebuwul de waxal wal arxaama waaw jox leen ko àllarba yi man mooy docteur sama nijaay waruma jël kàddu si sa kanam sax macha allah maa ngi lay dégg waaye wal arxaama bi maatuufun ala ismil jalaal taqwallahi su amee ñi la yàlla booleeg taqwa boobu su amee muy hidaaya am sa digganteeg yàlla ba imaan am na lu koy saxal mooy ñi nga bokkat nag ña ca gën a foor mooy geño ga ak meen ga mooy arxam kon nag geño ga ak meen ga lan mooy geño geño mooy ñi nga bokk ak baay meen mooy ñi nga bokk ak ndey ñëpp dugg ci biir bokk yi waaye bokk googu la yàlla di bëgg a saxal ne bëgg ñu koo jàngal ne bëgg ñu joxe leen àllarba sama sëriñ da ko daan digle de sëñ Mansour borom daara yi waaw bëgg ñoo jàngal ne waaw ginnaaw ba nga ragalee borom bi subhanahu wa taala kooku moo la bind ragal gi nga ko war a ragal tabii la maanaam dafa war a nekk loo xam ne lu naturel la xanaa yàlla dafa rag bañ koy ragal déedéet waaye nit dafay am kilifteef te kii sa kilifa mooy sa borom moo la bind yàlla nekkul ku raglu bañ koy ragal waaye dañ koy sàmm ci suñ biir xel ak suñ biir xol ak suñ biir jëf ak suñ bakkan alhamdulilah ba tax na booy jëf day mel ne moo tax sa kanam moo tax waa jële ida xalawta dahra fala taqul xalaw walakin qul alayya raqib hada raqibu du ku ñuy ragal waaye dañ koy bàyyi xel ba nga xamante ni ndëgg sarax di doo ci dugg ndax ki lay gis di la xool nga xamante ni laa ta'udu sinatun wala nawm ci aaya boobu nag boo dellusee wattaqullah bihi wal arham allah mansuub la léegi arhama boobu dafa ñëw maatufun ala ismil jalala mooy allah kon baax na waa jéggi kon loolu moo tax loo teg saa waay loo teg lan moo tax waxu ñu ala allahi ñu wax ala ismil jalala ala ismil jalala waa ndax ta'ziman li qudratillahi subhanahu barakallahu fiik kon imam daa mel ni xàll nañ la yoon yi ba mu yaatu de tafaddal mashkuran majura barakallahu fiik تيمن به والتبرك باسمه kooku nag sama doom la mu defal ma tabarrukan ñu barkeelu ci moom tamit والتبرك باسمه ولا تعد في شيء طريقة رسمه فقد قسم المولى له خير قسمه تلقى من يدنا إلى فكوي إلى سكت باقي بجسمي أسمان بدم ملك ينكوي تكو وقد أصرف الله كها وتجلتي خلن من جوكو سنك بكو محمد عبدالله باير عبدالله سيبة باير سيبة هاسم باير هاسم عبد المناف باير عبد المناف قصي باير قصي كلاب باير كلاب مراتي باير مرات كهبي باير كهاب لوي باير لوي غالبي باير غالب فهري باير فهر مالك باير مالك نظر باير نظر كنانة باير كنانة خسيمة باير خسيمة مدركة باير مدركة إلياس باير إلياس منر باير منر نزار باير نزار ما باير
maal adnaan ay baayam ñu ne Cheikh Seydi Hadji Malick lu tax indoo maami adnaan mu ne su ma indee maami adnaan yokk lim bi yéen a ñëwaat fa takdibu xajja min al alami moo tax ndeysaan فقل تغفروا ربكم إنهم كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمدكم بأموال وبنين وينتهي وتحمي بدر هدى بصير له ومبصر له نذير له طاهر له طهر له بدر له منير له ياسر له تعالى عاشر واقب مختف نجم ساحي أسلنا بجاه بابك العظيم عين نعيم صراط مستقيم سنواجه اللطيف موسي يا مولي فأنت مغادة لنا لك كذا المراد عيش عرد على المقافي بسيد السادات سلم وسلم واهد زمك ماء وسلم يا رب الفلق فناجه مولاي من شر الخلق ينيب ندب يدعوك من يرات من أروف من صلاة الفاتحة دعاء الحكم سيدنا محمد رسول الله لتخصيصي فوق الخصوص نسيته سندوا إليها خصمة أزلية كوك مكانته في المرسلين علية فقد إنارات عزا وعقلا جلية فلا الوهم يستولي ولا الشك يجهر makk yaa leen gën makk yaa leen fay wala oustaz yàlla nee na maa bind Adama amul yaay Adama amul baay Adamay waaxuy ci fii yàlla ne sama kattan yàlla ne ma ne la wal Adama rocci faaru càmmooñam bind Hawa am baay te amul ndey yàlla nee na sama kattan la yàlla nee na ma bind Isa am yaay te amul baay yàlla nee na sama kattan la yàlla ne ma bind Seydina Muhammad moom amul ndey Seydina Muhammad am na ndey Seydina Muhammad am na baay waaye yeneen gisul baayam ba tey yeneen miinul yaayam yeneen yàggul ak maamam moo tax xoolal ndeysaan Xadijatul sakkana ba mu koy dalal dafa xam ne Muhammad daa wéet amuti mbokk moo tax xoolal mu woo waa kër baayam ñu bañ mu woo waa kër maamam ñu bañ ay mbokkam di ko xeex Seydina Muhammad di koy jóor ay xeer di ko jóor ay xeer ba daal yëg heure yi lépp di deree sang ba dem yàlla ni ko yow yonent bi waxal ma jël ñaari montagne maase la seen kaw mënu ko ëpp naa def ndax bis mën naa ñëw ñu wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah mu niir moom a yëkkati maa ngi moom ñu xamante lu yàgg te xamuñu ne ay bokk lañ kon nag mu niir yal na yàlla defal la jàmm defal la sutura defal la xéewal defal la tawfiq sama ustaas ngi nii moo ma doon jàngal muhammad rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffari ruhamaa'u baynahum tereeru lu may wax